jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. xawma Amnesty International xawma Amnesty National Seydi Gassama man yow laay waxal dans un contexte géopolitique aussi délicat aussi complexe ñu génn ci combat bu metti ak Macky Sall ak ñi mu àndal pendant des années ba yàlla may ñu ndam ñu toll ci defar réew mi ñu toll ci defar mbay mi ñu toll ci defar agriculture bi ñu toll ci defar élevage bi industrialisation bi ñu toll ci assainir nos relations diplomatiques avec nos voisins ba dégg nga le premier ministre Ousmane Sonko li mu wax que dina defaraat diggante yi entre le Sénégal ak ñi nga xam ne ñooy Burkina Niger ak Mali. Seydi Gassama yow amul leneen loo tal xooloo nan ngay jàppee ci combat bi nga xam ne état bu bees bi dëgmal nañ ko yow nga bëgg a créer benn conflit entre le Sénégal et 70 millions je dis bien 70 millions d'Africains ndax yow réeréwoo mbir ne képp ku am ak Burkina problème da ngay am ak Mali problème da ngay am ak Niger problème ndax ñetti dëkk yooyu ñoo fas yéene lëkkaloo ànd xeex. Seydi Gassama gis nga affaire droit de l'homme yi ngay wax contrairement à Macky Sall mi nga xam ne askanam dañoo doyloon ci moom Ibrahim Traoré il a la légitimité populaire Ibrahim Traoré askanam ñoo ko bëgg ànd ak moom nekk ci ginnaawam valider lépp loo xam ne mu ngi koy def à tort ou à raison il a en tout cas le soutien populaire il a le soutien de son peuple yow yaay kan wala yéen yéenay ñan ba ngeen naan yéenay génn naan yéen da ngeen di dénoncer maanaam li xew Burkina mais c'est extraordinaire boo pare même ci say propos yaa ngi tudd le mot junte l'expression junte maanaam même ni ngay waxee ci moom yaa ngi leen di catégoriser comme ñoo xam ne maanaam tekkiwuñu dara comme ay ñoo xam ne dañoo def coup d'état nekk ci bopp réew mi def leen neex di fooy réew mi et pourtant boo demee sur le terrain au Burkina Faso nekk loolu moo am sur le terrain boo demee sur le terrain le président Ibrahim Traoré est adulé aimé par le peuple burkinabé léegi nag il faut nga wax ñu bu dee daa am ñu nekk sa gannaaw nga wax ñu parce que lii nga def nii te xam nga ne sciemment boo ko defee xam nga ne day am ay répercussions ci suñuy relation ñun ak réew yooyu te dafa am benn relation économique très important boo xam ne dafa dox déjà ñun suñu diggante ak Mali nekk suñu premier partenaire économique léegi yow nga bëgg a yàq diggante Sénégal ak ñetti réew yooyu noonu parce que lan nee nga da ngay xeexal benn opposant boo xam ne mu ngi Burkina gis nga Seydi Gassama ñun dañoo toll ci defar Sénégal ñun dañoo toll ci defar suñu réew ñun suñu réew jagagul ba ñu naan waxuma la ak ñun ñu naan ñun dañuy dem lijjanti lu xew Burkina Sénégal ñun dañoo am capacité dem lijjanti lu xew Burkina wala lu xew feneen ak feneen balaa ngeen di def yenn action yi mais lillahi wa rasuli du ngeen utiliser seen xel yi nga xam ne yàlla may na leen ngeen xalaat man lii bu ma ko defee lan mooy répercussions yi lii bu ma ko defee lan mooy conséquences yi tey ambassade du Sénégal bi nekk Burkina bay dem fa di fa manifester mettre leen dans une situation très compliquée complexe kenn waralu ko kudul yow mii tubaab yi ñoom comprendre nañ ne ñoom léegi jaratul ñoom ñuy xeex ak africains yi nañu jël ay africains comme ñoom africains yooyu dem xeex ak yeneen africains yi yàgg nañ ko def même ba ci colonisation ay africains lañ doon jël ay sénégalais ñuy dem di xeex ak algériens yi dem Madagascar di xeex ak malgache yi tey même système boobu la ñu bëgg a jëlaat ñoom jéem nañu def lu ne pour contre Burkina contre Mali contre Niger mënuñ ci dara léegi ñu ne nañ jël ay africains yooyu ñoom ñooy xeex ak seen biir léegi yow actuellement actes yi ngay posé
lan lay jur lu dul noonoo entre Sénégal ak Burkina noonoo entre Sénégal ak Mali noonoo entre Sénégal ak Niger ñun ban intérêt lañ ci am ngeen di wax waxu droit de l'homme kañ la leen intéressé droit de l'homme kañ la leen intéressé bu fekkee da ngeen bëgg a yàq liggéey bi nga xam ne moom la gouvernement bu bees bi tàmbali ngeen wax ko bu fekkee da ngeen bëgg a saboter liggéey bi nga xam ne moom la ñoom Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Faye tàmbali ngeen wax ko ndax son excellence Bassirou Diomaye Faye tal na leneen lu dul jàppante ak ay pays yoo xam ne ay pays voisins lañu dimbali leen nit ñi